المولد الذي كان لدين سرور بيومه وضحى abonné daal biisul doo fay dara bësal rek amul garab ci mbuusam gi te soxla naa wér joxe woon naa ci exemple yu bari waxoon naa ci ne dama mës a dégg Oustaz Barham Diop mu wax ne nañ bàyyi ndax nit ki war naa ut sëriñ nañ jël ndax ki feebar bëgg naa wér su dee ne waaw bëgg naa wér kon lui il lui faut un médecin kooku dafa war a am médecin bu koy faj kooku dem uti sëriñ dafa war ci moom kooku dem uti docteur bu ko faj dafa wér war ci moom docteur bi nag su ñëwee dafa war a am garab yi dafa war a mën a diagnostiquer feebar bi nekk ci moom su demee ba ne kii feebar bi lii moo ko jot feebar bii jot ko garab yii moo ci baax garab yooyu baax ci itam du nu ko neex naane nii la ko war a naane parce que lii la xolam àttan lii la deretam àttan lii la yaxam àttan lii la système nerveux am àttan et cetera parce que pourtant garab yi ñu lay jox yépp garab bu nekk am na poison ci biir li may wax nii maa ngi koy wax sous contrôle des médecins wala sous contrôle ci bépp laborantin boo xam ne yaa ngi dox garab boo gis nga garab bi wàccee jaan ju màtt nit tooke jaan la ñuy defaree garab gi pikiir bi ñuy pikiir ku jaan màtt pour mu wàcc garab gi ñu koy pikiir tooke jaan la ñuy def ci biir moom la ñuy traité su duggee ci biir dafay yóotu ji mbokkam ma parce que ku ci nekk bu jógee mbokkam lay seeti ku nekk bu jógee mbokkam lay seeti su duggee rek dafay daw jëm ci mbokkam yi te mi ngi ànd ak loo xam ne su demee rey loola su yeggee rey loola su ko defee mbokk mi lañ jël utiliser ko olof yi danañ koy léebu dañuy wax ne garab dañoo indi weñ gu rëy teg mu ne lii lan la ñu ne ko dañ laa bëgg a daane mu ree ñu ne ko ragaloo daanu mu ne ankañ waaye jëlagu leen yoon wi waaye bañ jëlee facc daal di jël njuural sémmiñ mu jooy ñu ne ko lan la mu ne bi ci sama mbokk bokkee rek dootuma fi taxaw parce que faccu kese wi mënu dara ci garab gi waaye bu àndeek njuur ñu weyal ko téye ko di gor bu yàggee moom mu daanu mu ne ba ca mbokkam bokkee keroog la xam ne moom tey dana daanu donc bépp garab booy naan yow muy sirop bi muy comprimé bi muy piqûre bi ñu lay sol muy anesthésie bu ñu lay def muy lu ñu lay raay comme pommade wala lu ñu lay raay comme diw benn bu nekk ànd naag tooke benn bu nekk itam ànd naag loo xam ne ni mu mën a fajee noonu la mën a loree soo ko jaaralewut fi mu war a jaar donc un bon médecin mooy ku lay wax ne la sa garab gi dee ko jël comprimé ak la nuit ñetti yoon par bés wala benn yoon par bés wala 2 fois par bés ah attention garab gi war nañ cee naan ñaari comprimé ci bés bi waaye yow sa xol bi moo oyof soo naanee ñaari comprimé par bés dana fa dégager feebar bi mais dana la indilaat feebaru xol nga dëppaat di faju xol kon deel jël benn su la waroon a faj 2 comprimés yi sur 1 mois étaleel faju bi dans 2 mois mu éradiquer feebar bi ci sa yaram mu dañ sëriñ bi tam nag ni médecin bi mel noonu la war a mel gis nga sëriñ du juddu sama baay sëriñ la jàngoo li sa baay jàng doo téye kurus gi sa baay daan téye doo wax li sa baay daan wax meloo ni sa baay ku ànd ak yow torox dana dee ci àddina yàqu ci àddina te bu dee dem safara parce que yoon wam lay jaarale mooy yooni ñoñ perte ñi kenn rek kay sëriñ mooy ki xam te jub te bëgg a jubal kooku moo yore qualité sëriñ taalibe itam mooy ki bëgg a jub mooy ki bëgg a xam mooy ki bëgg a baax mooy ki bëgg a texe yoon wi réer ko parce que loolu ca yàlla rek la nekk moom mu soxla kon yàlla war a seeti yàlla mu ñëw téye koo xam ne kookoo ko gën a soxla yàlla te gën koo réere yàlla te kooku amul ngor ak wax ko ne ko manuma laa yóbbu mu lambari topp ko rek lu mu liggéey jox ko Cheikh Ibrahima de dafa waxoon ne sama taalibe daal ki ci bëgg a jariñu day ñëw ci man waaye nag taalibe bu bëgg a jariñu mu dem ci sëriñam benn yoon moo gën mu dem ci boromam junne yoon aarif billaah yépp xam nañ ne temps boo demee ci yàlla fanaaw rek nga fay jëlee fanaaw xaal nga fay jëlee dana neex ci xol bi waaye doo fa xamee dara fatti yuuxu rongoñ yi toq bëqate yi génn nga daal di dellu siyaat mais yokkoo dara soo demee toog ci sëriñ bi mu waat la jàngal la tere la lu bon digal la lu baax kon foofa da nga faa jariñoo bien que ci yàlla nga koy ñëwee waaye bi nga ko ñëwee ci yàlla bagaas yi yàlla la jox kon nga dem ci yàlla indirectement jaaree ko ci jaaruwaay moo gën nga ñëw bëgg a dem directement ci yàlla da nga njomb ñoom bi ba dee te doo ca yegg dafa am benn léeb bu gaa yi di wax
dañuy wax ne ku jëm ci yàlla su jëlee avion naaw dundam bi yépp du yegg ci yàlla mais su jógee di dox ak tànkam bu jéegoo benn jéego romb yàlla. ala kulli xaalin su fekkee ne sëriñ buy jàngale téere yi la war naa maîtriser téere yi war naa xam atte yi ci téere yi war na mën a am pédagogie li muy joxe. gis nga da nga fi fekk koo xam ne téere yëpp jeexal na leen mais mënu laa jàngal benn masala nga dégg benn masala mënu la koo jàngal nga dégg. beneen sëriñ bi mooy sëriñ bi lay jox tariqa mais sëriñ bi lay jox tariqa su amul tariqa moom lu mu lay jox su xamut boo jamajee nu mu koy defaree lu mu lay jox su xamut awqaat yi lu mu lay jox su xamut wirdu wi soo ci nekkee ni nga war a mel lu mu lay jox amoo chance taseeg sëriñ mais da ngaa taseeg ku bëgg daraja ku bëgg daraja nag poson la ci biir société. danaa koy nettali dama dem Kédougou benn xale bu jigéen ne ma sëriñ bi ñaanal ma man daal sama papa ak sama yaay bëgguñ may demati sama kër Cheikhu Murabbi te man mënumaa ñàkk mënumaa bàyyi foofu. ma ne ko lu tax mënoo bàyyi foofu mu ne ma parce que dama fay dund yàlla. ma daal di koy sànni ñaari laaj ma gis ne kii bagaasam yi karañ na lim gàddu sax soow la waaye dañ cee sotti loxob suuf yëngal. temps boo naanee soow mu mel noonu buñ la waxee muutkati suuf neel naam soow muñ sotti loxo suuf yëngal temps boo ko naanee buñ la waxee muutkati suuf neel naam kenn tooñu la muutkati suuf nga. ñu dem ba mu yàgg ma ne ko moom moo la jox tariqa tijaan wala keneen moo la jox tariqa tijaan mu ne non non man jëlaguma tariqa tijaan. ma ne ko ku la tarbiya mu ne ma moom ma ne ko xam na ne jëloo tariqa tijaan mu ne ma waaw xam na ko parce que man bi ma yeneen xale yi di critiquer ci loolu bi ma demee wax ko daf ne ma ñaari jotewuñ dara. Cheikh Ibrahima sans Cheikh na Ahmed Tidiane. foo ay tëbbam di jógee nga bëgg a éliminer Cheikh Tidiane dem ci Baye Niass directement mais c'est pas possible. kañ ooyee foofa muqaddam du muqaddam mu xajam la. il n'est pas digne du nom warta mën a nekk muqaddamu tariqa Tidiane. ku doonu Tidiane mënta nekk muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass c'est pas possible. Baye du yóbbu ci yàlla ñàkkee teggiin yónnantu bi moo tax du jàllale ku duut jullit. du ñàkk teggiin Cheikhu Tidiane moo tax bagaasam yem yore ci maarifatu billaahi ku duut Tidiane du la ci jëriñ. kon il faut que nit ki balaa mat sëriñ ci yàlla nag laay wax il faut mu nekk sëriñ buy jàngale il faut mu nekk sëriñ bu am ndigal ci jox la tariqa Tidiane il faut mu am sëriñ ndigal ci jox la sóob la ci yàlla mais ku amul ndigal ku mu jox ndigal amagoo ndigal. gis nga su ma fi toogoon rek daal di ne Amadou sama doom ji yow daal xaw nga fee def ay at te amoo séjour dem toog ci machine bi rek bind tàppe may naa la séjour bind daal di dóor tampon daal di signé jox ko ne ko alkaati bu tase yow jox ko sooy dem ci diitaay yi di uti liggéey woneel maa la may séjour buñ ne ko nuus foo ko jëlee mu ne ci baytuti maag moom yëpp danañ ñu utal avocat parce que awma habilité pour maye loolu parce que duut man maa war a maye loolu kiñ ko may ak ki ko may yépp ci njuumte lañ nekk moo tax kenn duut sëriñ lu dul ko yore bagage si sëriñ jikko ya ak xam nga les deux à la fois. waxoon naa keroog ne sëriñ bi su ñëwee taalibe bi bu yegsee ci moom rek soo mënta xàmmee ci nit ñi seen psychologie mënoo yar kenn. waxoon naa fa ne téeméeri nag nga di leen sàmm benn et doy na mais téeméeri nit boo leen di sàmm téeméeri méthode nga war a am il faut téeméeri et ku nekk ak façon. jàngalekat yi xam nañ li may wax par exemple professeur bi su ñëwee ci classe bi su liire réciter leçon bi wala mu bind ko ci tableau bi su paree bu liiree def explication bu gàtt am na élève bu jëli su ca yemee dana lor ñi ëpp ci classe bi parce que taalib mutawassit jariñuwut taalib rabi jariñuwut da ngay ñëw ba ci ab sat suura nga déparé fa su rabi yu jariñoo mutawassit dafay jariñu taalib bi nga xam ne yàlla may na ko zaka jariñu parce que il faut nga descendre ci bas étage bi pour mën a jëlandoor ñëpp kenn du wadd soo mënul loolu matoo sëriñ su nit ki ñëwee ñëwaale rëy
nga gis nit ñi ñëw nuyoo moom ñëwut nuyoo nga gis nit ñi summi seen dàll yi ca buntu ba moom summiwut dàllam nga gis ñu ne indi leen añ bi te dafa ñëw pour tarbiyu ñu ne indi leen añ ñëpp raxasu mu ne est-ce que am ngeen kuddu est-ce que am ngeen fourchette nga gis ko mu téye mouchoir am di def nii di fomp te buntab taalibe ci la ñëw nga xam ne kii ku rëy la kooku pour nga yóbbu ko ci yàlla il faut nga fóot ko il faut que réem ngi dañ te ku soxla yàlla nag da ngay wàcc foofu lañ lay jëlee nga door a dem fa lañ jëlee woon yónnantu bi gis nga ba muy départ dañ koo jëlee néegam yóbbu ko baytul maqdis mu jiite yónnantu yépp ñu door ko faa jëlee yóbbu ko sidratul muntaha la ko doon yóbbu am incapacité continuer ak moom mais fekk na yegg na foo xam ne ku fa yegg yàlla soxla la yàlla ñoo di mu jàll lee mënatut a dem parce que warta jàll soo mënul loolu nekkoo sëriñ sëriñ dafay xam sëriñ dafay jub sëriñ dafay sell mais koo xam ne mi ngi yore feebari ràmm wéragut moom ci boppam nga ràmm ñëw ne ko saa dama faja man de dañ ne ma yaa fi dàq faj ràmm mais mënta faj ràmm bu ko mënoon wér mënta faj ràmm bu ko mënoon wér moom mi ngi ràmm dëkkee xasenu jabarama ngay xasenu doomama ngay xasenu xaritam yaa ngay xasenu nga ñëw ne ko faj ma daf lay yokk feebar lam yore woon sax da koy tibb delloo la ko kon ku yorewut bagage yi jëm ci yàlla mënoo yóbbu kenn ci yàlla moo tax naar gànnaar bi mu ñëwee fekk bàyyi ngi toog mu toog ci wetam bàyyi di jàngale ba xaxtandiku taf li deret génn mu gis julli jot bàyyi jiitu ñu dem mu jiite ñu dellu siyaat mu gis bàyyi ma ngay sóob ay nit mu gis bàyyi ma ngi ca pirim alxuraan ma mu gis bàyyi ñi fàtti bañ gàddu leen andi mu dugg ci biir ñu jang-jangee leen andi mu wàccee leen ñoom ñëpp ñu génn di reegu ñorut reegoon xam ne c'est inexplicable parce que moom mii ree xamul lu tax muy ree moom mii jooy xamul lu tax muy jooy ñooñu ñëpp génn tey naar bi di xool bàyyi rek ba mu yàgg mu ne ko man yaa ma yéem yow sëriñam njàngale nga wala sëriñam yéege nga waaye yow daal ñaari melokaan yëpp a dajee ci yow daal dina ko yow mii yaa ma gëlëmal nag yow noonu ab iblis bi nit ki nag su fekkee ne sell na xam na jub na am na itte bëgg na nit ñi baax kooku ndonool yónnant yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn waaye dafa ñëw toog rek daal dina diw tuur ko ay laajam ci maarifa mu ne ko demal ba guddi bi ñu génne ma ne ko bul ko wax demal ba guddi sëñ bi lim la laaj moom nga xamut du dem ba guddi moo yow yéen a bokk nekk Italie gii fu ngeen taseete rek dana xam bu ma tam mi dafay gën a gudd ci ëllëg sa ñu tasee kër Omar Sall mu daal di ko tell mu ne ko man nag xam nga yàlla def na ci gétt gi laa bokk nag waaye wax dëgg yàlla man nag kéegu ma mu ne ko mu ne kéegu waaye dina ma xay awa sëñ bi mu ne ko déet mais loolu chance la kanaan du doomu yónnant àndoon naa bàyyam ca la mu waxoon mais duul ne ku doon doomi nit ku baax rek doon ku baax parce que buy dafay am xetax garab gi amut xetax kon doomi buy bi li olof di wax wuy dafa am guy am wuy am buy ñett la guy garab la wuy mooy doom bi tojogut buy mooy doom bi ci biir ñu di ko macc wala ñu di ko jàmb nguy mooy ngarab su ndaw si loolu mooy asi nguy mais guy amut xetax pourtant doomam ji dafa juddu am xetax wala du noonu waaye moom it mu jur buyan ca biiram amut xetax loolu tax yàlla ne dafay jëlee luy dund ci lu dee dafay jëlee lu dee ci lu dund kon taaqub boobu di am sëriñ génnut ci doomu sëriñ mën naa ñàkk a amee bagage yi baayam n'est pas médecin le fils du médecin n'est pas médecin le fils du médecin doomi médecin bi duut médecin fee jàngut ko dafay jaari fa baayam jaar xam li baayam xam door a yore mbub mi baayam sol moom ndaw daf koy way mu ne doomi docteur laa ñooy gàddu malade indil la mu ne bu la opéré maa yërëm mu ne maa yërëm ko parce que day dee oto bu gaare ci garage bi tam ñu teggi moteur bi di ko defari
nga ñëw daal di ubbi buntu toog di xaar mu fees pour nga dem mais da nga fa yàgg te doo dem parce que oto bi dañoo teggi moteur bi li koy yóbbu nekku fa kañ ngay dem nga bëgg yow mu yóbbu la mais li lay yóbbu dafa paan lu paan da nga koy teggi dem ci bu wér te nekk ci rang gi te am chauffeur bu mën a dem te xam yoon wi te am droit rang soo yéegee te warta rang itam bu feesee danañ wàccee ñëpp bàyyi ne la tànnal sëriñ nga ne ko kuy sëriñ mu ne la nekk expert na nekk nag nit ku ñaw ci xam yàlla gi na nekk ku matale xam yàlla xam nga luy matale xam yàlla mooy sur les 3 étapes de connaissance nga xam ci yàlla sur les 3 étapes de connaissance nga xam ci yàlla da ngay xam yàlla ci jëmm ji mooy kan sëñ abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati